ba tay ñu dérsiat ci seen dars ruhul adab di téré مولانا شيخ ابراهيم رضي الله عنه bi nga xamne mom la ñëk bind ci dundam di ñëw ak yeen ci ñentéli dars bi muy ñentéli bayt bi bay do wax na dars bi passé jang nañ mu ne ñi laye bir na fal tumsiku tariqata tijani nañ té tariqata tijan day nak bayt bi ñi jang tay mo ñi léral lutax bay dañuy laye bir pour ñi ci tariqa tijan bay mu ne lutax mu ñi ci laye bir moy tariqa mahdil fadli wa ridwani mu ne xamal na tariqa cheikh tijan bi tariqa tijan bi tariqa mahdil fadli la tariqa la bo xamne man da xak ngeneeli yalla ci la nek kep ko xamne bëgg nga am ci ngeneeli yalla lolu nga xamne yalla moko jox ku ko sob banan zalika fadlullahi yuti man yashaa mono la jëlal tariqa tijan ndax ci dairatul fadl ci la nek ci dairatul fadl ci la bok mune waxtu wo ci tey rek duggu nga ci dairatul fadl ndax man dax ak ngeneel yalla yeb ñu ko daxan ci bir tariqa tijan war ridwanit ngeer mané ak yalla kep ku ko soxla mune ñu ko daxan ci bir tariqa bi ne kep ko xamne soxla nga may ak yalla ngeneel ak yalla ak ngeer mané ak yalla bay bu ne mag lay denk na nga te tariqa cheikh tidiane bi ni ngir lan tariqa la bo xamne ussisa bis sunnati wal furqani ñu ko fondu maye bis sunnati ci sunna yonnatu bi sallallahu alayhi wasallam wal furqani ak ci alquranul karim te yonnatu bi sallallahu alayhi wasallam bi mi tagato ci hadith bobu nga xamne hurbat banu sariya moko netali di laaj yonentou bi nankan yonentou bi di len duwar di len denkaade bañ nako yonentou bi dafa melni xana ngay tagato bu de da ngay tagato fo awsina denkuñu la len yonentou bi sallallahu alayhi wasallam denkon moy na ngeen te ci sama tere bi na ngeen te ci sama sunna bi ak ci tere ak yalla bi te ngeen mat ko ak sen dege xamna su ngeen ci te du ngeen reer sama ginnaw abadan kon li yonentou bi denkaane won bi mi genn aduna moy alaykum bi kitabillahi wa sunnati na ngeen te tere yalla bi di alquran na ngeen te sama sunna intamasaktum bihima tanke yene ngi te ñaar yoy falan tadillu min ba'di abadan du ngeen reer mukk sama ginnaw kon bay bu ne la tariqati yan tariqa la bo xamne man dax ak ngeneeli yalla ak ngeer mané ak yalla ci la ne bañi lay bir pour ñu te ko li tax lolu parce que dañ ko fondu maye bisunnati ci sunna yonnabi sallallahu alayhi wasallam wal furqani ak ci alquran te ñaar yoyu moy yi ñu yonnabi sallallahu alayhi wasallam baye na tank ñu ci diko top duñu reer motax baye duñu laye bir na suñ bañe reer gennaw yonnabi suñ bañe top bidaayi ba jaare ci sank nañ te tariqa tijan ndax tariqa la bo xamne fondumaam lepp alquran la fondumaam lepp sunna la bo ci delu ci cissdayam rek ci azkar yi ci nek yab ñu wëddu lo doomi adama bi ci bir tariqa bi yab amna cisslay ci alquranul karim amna cisslay ci sunna yonnatu bi sallallahu alayhi wasallam ndax jang alquran mo ci ne yalla mo ñu ko sant yonnatu bi feddel ko ci sunnam bu wax astaghfirullah yalla mo ñu ko sant yonnatu bi feddel ko ci sunnam julli ci yonnatu bi yalla mo ñu ko sant yonnatu bi feddel ko ci sunnam wax la ilaha illallah yalla moñu ko sant yonentou bi feddel ko ci sunnam kon te lolu moy tariqa tijan kon tariqa tijan li ci ne lepp lu yalla santane la yonentou bi ñew feddel ko ci sunnam motax baye dañuy laye bir na nañ ko te lolu moy sen dars tay kiko don def di sen mbokk radio abdoulaye dar ñu gën ko xam ci assa ay daro salam.